أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وسلم تسليما murid bi ngal xeerawlul maa ngi lay waxati ku tax nga yéemaat Sëriñ Tuuba ak ñoñam ñaati murid bi ngal xeerawlul maa ngi lay waxati ku tax nga yéemaat Sëriñ Tuuba ak ñoñam ñaati du man di tey ci wax leen gaayi Bamba ya ndax ñooñaama doy ñooy samay roy teef fi tuubaate xam seeni jaar-jaar te koy xamlee di yoon wi ma saf def naa ko aw sas fi Tuuba man Basiirooti yàlla ma def géwalub Seex Bamba ak ña ko dar may xool ko cay dalu sas tey bay ma kañ kooti way naa fi Seex Bamba ak doomam ya tey ma mébét ne cas ca seex sa ku baaxoon way ko ngeen xamati te jooja waay sax deful kuñ réere naa ku mu doon turam wasiiw na fi dunyaa dun ko deeyaate ak bokku xam na ko lislaam xam ko yoon wi itam xam nañ sëriñ Daaru ngir pastéef ca fam féete jàmbaar la as gor la tey muslim jullit bu dëggal Daarul Asan Njaay murit saadix la maa waxati yàllaa ko tànnal mu bëggug baax te bokk fu baax newoon fi cig baax ba dem cig baax dëggal maati rafet na jikko te tànnub juddu bokk fu rëy feeñul ci askan wu ñuy musloo ka xeebaate njaree di maamam satub maam Demba Njaay njare la kañ xam ci ak baax ak kiimaan yu jombaate maamam ya diine ngorey seen bàkku néegi cosaan lu jiitu Seex Bamba feeñ lislaam lañuy noote ñoo toqi Daarul Asan nampal ko meenu ngërëm bam ne jalañ lañ ko sóob seen yoon wu baax waati baayam bu baax ba turam waay bismillahi rahmani rahim la hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina muhammadin al-amin al-makin wa ala alihi wa sahabatihi tawil ridwan wa tamkin assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh bokki jullit yi bokki taalibe yi waa kër sëñ Daaru Xasan radiyallahu anhu tàmbalee ko ci ay sëtam ak i sëtaatam ak i taalibeem ak am ji jàmm yi ak soppe yi ak xarit yi ak dëkkandoo yi ñi ngi yëkkati kàddum nuyoo gu jóge ci sëriñ Ahmadou Mokhtar mi fi toog toogaayu Cheikh Mouhamadul Moustapha radiyallahu anhu te mooy ki nga xam ni moom tool yii ba mu ko goreeg léegi saa bu liggéey bii dikkee waa kër sëñ Daaru Xasan rekk la ciy doyloo boobu ak léegi it ñim leen ci doyloo da ciy fekk lu kawe njortam saa su ne ndax saa buñ nee rek ren jii faw ñu am ca tool ya ñeenti fan ak juróom suñ dikkee nam daa deme rek lay demee buñ xëyee yendu si fi xam ngeen ni fii Tuubaa dafa sori bis bi ñuy ñëw ak ñëw lay doon ak waajal ay daluwaay waaye saa buñ ñëwee ak yoon wu sori wi ñu bari diin agsi ci waxtu wii ak lu ko gën a guddi ba ci biir guddi loolu ci samp xayma yi ak dalukaay yi rekk la ñuy ne waaye saa buñ xëyee nag jublu ci liggéey bi man nga ni fu 2 heures jotee 3 heures gën gaa naaj liggéey bi àgg na noonu it la demee ren te foogoon nañ ni ren jii dañ fi gën a yàgg waaye bi ñetti waxtu jot gerte gi teg nañ ko ci kaw oto yi ngooñ mi dajale nañ ko cooke nañ ko mboq mi bokki nañ ko dajale ko ci biir daara ji
kon nag ci loolu sëñ Abdul Qadir moom sëñ Daaru Xasan mi nga xam ne moom la sëñ Ahmadou Mokhtar tegoon liggéey bi ci loxoom mu jiital ci jëwriñam sëñ Moustapha Fati feggoog ak tam te ka ca jiitu di sëñ Moustapha Joppe kon ak njaboot gépp nag ak seeni doom ak taalibe yépp góor ak jigéen mag ak ndaw soppe yi am jàmm yu dëkkandoo yi kon ñoom ñëpp ñu ngi nii toog ci njiital sëñ Moustapha Fati sëñ Ahmadou woote na léegi ñu xamal ko liggéey bi ni mu demee te mooy nam daa demee rek la demee defe nañ ko daa defee wala nu kawe njort kon ñu jëkk indi cant sëñ Ahmadou Mokhtar mu wax ni sant na leen gërëm na leen di jaarale cant gi ci sunuy kilifa te mooy sëñ Abdul Qadir mu jaarale ko ci sëñ Moustapha mu sant ma jottali ko mbooloo mépp kon sëñ Ahmadou Mokhtar nee na xolam sedd na guyu mi ngi ñuy ñaanal ñu tase ceeg fajuk aajo ak mbir mu jub kenn ku ne dana gënoon a jaaxal moo xam muy sa wàllu wér-gu-yaram moo xam muy sa wërsëg moo xam muy sa njaboot moo xam suy jigéen ci digganteeg borom këram wala góor digganteem ak soxnaam wala kenn ku ne akum njabootam mi ngi ñaan sunu borom tabaraka wa taala lu nu jaaxaloon ci yooyu ak yi ma limul sunu borom faj ko ci jotaay bii ba ku fi jóge yëg ni la la jaaxaloon la nga doon tiit sunu borom dàqal na la ko tàggalee na ak moom bu defee ba loola ba noppi nee na kon ba tey mi ngi ñaan kenn ku ne si ñun lëm gënoon a xemmem di ko bëgg di ko wut di ca sonn te jàpp ni sax jomb na ko ba du ko mën a am nee na ci sunu jotaay bii ak liggéey bii ñu doon liggéeyal sëñ bi ndax liggéeyul Cheikh Mouhamadou Moustapha la liggéeyul Cheikhuna Ahmad al Khadim la kon nee na kenn ku ne la nga doon yóotu yal na daal di tege ca sa loxo fii ci jotaay bi ci lépp loo xam ne day yéwénal suñ mbiri adduna ak suñ mbiri aaxira kon sëñ Ahmadou biñ jokkoo moom léegi loolu mooy ay cantam ay jëwriñam ñu ngi nii toog teewal ko fi di sëñ Ahmadou moom sëñ Sidi Mokhtar yal na yàlla dolli leeram ak sëñ Moustapha moom sëñ Cheikh Say moom Cheikh Souaïbou Ibrahima Ndiaye mu Ibrahima Diop mu Tamba mboolem ay jëwriñam daal kon ñu ngi nii teewal ko fi ak Cheikh Touré ak sëñ Moustapha moom sëñ Makhtar Diop Toub di sun mbokkum taalibe di sun lépp moom itam saa suñ ñëwee mu dikk ànd ak ñun liggéey bi ñu ngi nii taxaw ci sama wet kon nag sëñ Abdou Khadir mi nga xam ne mooy suñ buntu tey xasan ci nun nam ko daa waxee rek jaarale ko sëñ Moustapha Fati mi ngi sant ñëpp mi ngi gërëm ñëpp moom nag nam ko daa waxee rek nee na ñii ngeen koy defe bu ngeen ko bàyyiwul du bàyyi la muy lam doon moom itam fa mu nekkoon du ko bàyyi mukk te nee na wóor na ko ni aw sasam du booy ndax ñii nga xam ne seenu sas waaju la booy bay booy du nangu mukk ngeen wàcc muy des kon nag mi ngi dellu di sukkandiku di dëgërlu ci sëñ Daaru Asan seeni aajo fajul te ëllëg lépp jàppandi bu dara dafeeti wér gi yaram moo xam ni gudd fay ma koy laytaay mbir mu jub yiw muy dolli ko saa su ne naqar muy dàqu ba dootuñu ko gis dootuñu ko dégg suñ mbir jub tey jub ëllëg ñu yéegal lu ci sa daraje sëñ Daaru Asan li nga xam ni am na ngërëmul sëñ Tuubaa ci lu wér te ko am ngërëmul sëñ Tuubaa am nga ngërëmul yonent bi am nga ngërëmul borom bi tabaaraka wa taala te ngërëmul borom bi nag mooy li gën a màgg lépp moo ëpp doolee dem àjjana wa ridwaanun minallaahi akbar moom la suñ borom wax ngërëm li jóge suñ borom mooy li gën a màgg luy màgg mooy li gën luy gën mooy li ëpp njariñ luy am njariñ kon buñ nee diw am na ngërëmul yàlla dama di seetu ko am na lépp sëñ Daaru Asan am na ngërëmul yàlla
ndax da koo sàkku nag foru ko mayeesu ko dafa laxasaayu jaayante ak ki nga xam ne moom la fi suñu borom teg ci kanam bindéef yi mu wuuti fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci saahir ak baatin suñu borom teg lépp ci loxoom doyloo ko yonent bi teg lépp ci loxoom muy Cheikhuna Ahmad al Khadim sëñ Daaru Asan suñu borom déey ko loola ak nam tolloon ci jub ak xam-xam ak mbaax ak sell waaye moo xam ne nag cër bi suñu borom teg na ko ci loxol Cheikhuna Ahmad al Khadim mu bàyyi lépp dikk sukk ci kanam Cheikhuna Ahmad al Khadim radiyallahu anhu jaayanteeg moom ci bay yu sell ya yu mat ya yu rafet ya yu positif ya xamal ko ne ñëw naa di sa gan tey waaye nag loo ma berndeel lu dul ngërëmul yàlla rek du tee may xaar ngërëmul yàlla ba keroog ma koy am ma ni sëñ Tuubaa ku ko wax loolu liñ naan bàkk nga njàkk sëñ Tuubaa ku ko wax loolu bàkk nga njàkk may leen ku màggale may leen ku màggale dégg nga may leen ku màggale sëñ bi ni ko bismillah sëñ bi ni ko seet di xool sëñ Daaru Asan may leen ku màggale ba xam ndax ñoom ñu ci yàlla yooyu ñu naqaree àndal lañ boo waxee ñoom luñ mën a jëflanteeg yow dañ ko jëflanteeg yow kon ñun seen ni sëñ Daaru Asan mii lii mu jaayante lii mu wax mooy dëgg ci moom te jaral na ko lépp te def na ci lépp ba sëñ bi nangul ko ak jaayanteem nangul ko liggéeyam gërëm ay jikkoom gërëm ay jëfam gërëm pas-pasam sëñ bi nag soo koo tontu sa jaayanteem googee ci jasaaka rabbuka fii daarin yaa xasanu ñetti bayit ya xaw ma ñeenti bayit xayran bi jaahi lati min najihil xasan xatta taxuuza allati tarju wa taqbuluhu mimman lahu qad badal kitmaan wal alamu fa alam bi an yaradin anka sëñ Tuubaa daa gërëm sëñ Daaru Asan ba nopp ñu ko li ma lay gërëm nag te ku ma gërëm am ngërëmul yàlla bu tee damay wëlbatiku sàkku laat la ngërëmul suñu borom tabaaraka wa taala na ko yonente bi dafa noon Seydina Ousmane ba mu defee jaloore ju rëy jëm def yonente bi daa fanaan guddig lam di sàkkul Seydina Ousmane ngërëmul yàlla baatan nabi bi ilaa fajri ni roomu lahu ridan min allahi tafdilu kubbaaru kon noonee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam defaloon Seydina Ousmane radiyallahu anhu moom la Cheikhuna Ahmad al Khadim defal sëñ Daaru Asan moom ko gërëmee daa jàkkaarloog borom bi nag ni ko dama bëgg sa jaam bii ànd ak man te sa jëmm ji doon nga tax ak sa jëmmi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te dëggal na minal mu'miniina rijaalun sadaqu maa aahadu llaahi alayhi ci la sëñ Daaru Asan bokk suñu borom ma ko wax bokk na ci góor yàlla yi gëm yàlla ñoo xam ni lañ jaayante woon ak yàlla jaar ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam matale nañ ko bàyyiwuñ ca dara sëñ Daaru Asan noonu la def ak sëñ Tuubaa radiyallaahu anhu ba sëñ Tuubaa nag yaxal noonu sant naa la gërëm naa la dinaa la sàkkul ci sunu borom tabaaraka wa taala ngërëmul yàlla li ko doon wut nga am daraja ak may akub cër bu toll ni ba saxaaba yonent bi amoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon nag sëñ Abdul Xaadir nee na yàlla na nu yàlla yéegal ci darajay sëñ Daaru Asan jooj ngërëm loolee mu am yàlla na nu ci yàlla yéegal
mayam nga yal na nu ci yàlla yéegal kaaraange ko suñu borom aar ci saytaane ba saytaane bu su ko mën a yàqal yal na nu ci yàlla yéegal kon nag sëñ Abdou Khadir nee na suñu xol sedd guy kanam rek nee na dañuy dolliku yu rek maa ngi fàttaliku mag ñi ci jamonoy jumaa ji ñu daa gas suuf di sëkk liggéey yi ñu daa liggéey am na ñaan buñ daa ñaan mani am na ñaan buñ daa ñaan dañ daa wax ni yaa rabbi zidnaa xayraat xaw ma nag ci kilifa gu mu jóge yaa rabbi zidnaa xayraat yow sun borom dolli nu yiw dolli nu ay yiw sëñ Abdou Khadir nee na ñaan googu mi ngi koy baam yaa rabbi zidnaa xayraat kon buñ nag sëñ bi sant na ñëpp gërëm na ñëpp nee na sëñ Fa Fati nee na dafa ni woon sax dañuy yeewee rek ñëpp dem waaye nag ginnaaw bi ñu xamal ko ni ñu bari taal nañ ay reer mu ne kon nag nañ yeewee ñaanal mbooloo mi te rek kon buñ xëyee incha allah mën a xëy dox ndànk bu dul woon reer yi sax day yeewi ñëpp rek waaye nag buñ ko xamalee ni ñu bari taal nañ ay reer mu ne kon nañ bàyyi ba suba jàmm ñu koy dox ndànk ñu ngi ñaan nag ñu ñu dikkee woon ci jàmm ba kenn jàmbatul dara nanu nu delloo ci jàmm ju ko ëpp ñu dikkee woon ci jàmm kenn jàmbatul dara nee na yàlla nanu dellu ci jàmm ju ëpp jooji yi yóbbaale fajum aajo mbir mu jub lépp lu doon ay naqar ak jafe-jafe ak lor sun boroom ba summi ko takkalaloo moom adduna ak aaxira luñ doon yaakaar ci njëriñ sun boroom takkalaloo moom ni yóbbaale sëñ baa ngi sant ñëpp nag bàyyiwul kenn moo tax day wax ni ku leen juum waaye kon dañuy tudd kilifa yi jaar ci seeni tur waaye day def léeg-léeg ñu def ko suñ xel faay ñu am ku ñàkk a tudd te loolu moo tax gënul moo tax ñu bàyyi tudd waaye bu kilifa yi jàllee it di rakkam yi di doomam yi di seex si ñu ngi sant di taalibe yi kon ñu ngi sant mbooleem kuréel yi nga xam ni ñoo ŋànk liggéey kuréel bi ñu naan majlisul usra ak conseil yi ñu àndal ak mbooleem waa daayira bi waaye ci biir daayira bi organisateurs yi nga xam ni ñoo yor xiiwal yi bàyyiwuñ kenn góor ak jigéen ñi sëñ baa ngi leen di sant bu baax jigéen ñi sëñ baa ngi leen di sant bu baax ndaw ñi sëñ baa ngi leen di sant bu baax gis na seen taxawaay su liggéey bi sottee yéena ndax mag ñi mën a tuñ dikk taxaw rek lañ man ak di xool ak di soññe waaye bu liggéey bi sottee yéena waaye nag noonu rek la damay wax ni ndaw ku toll ci am kattan yàlla ak yoon ci rek sëñ Tuubaa gaañu baax ni dañ koo soxla saytaaneeg biddaak caaxaan ak po soxla ko ñu di ko xëccoo nag dañ koy xëccoo de kon nag ndaw ñii ñu ak sëñ Darou Assane bu leen suñ boom dimbalee boo gisee seen mbégte rek dañ ñu liggéeyub sëñ Darou Assane ñëw na loolu ko sëñ Darou Assane la ko yàlla baaxee boo bëggee ñu bëgg neel ndigal ñëw na nga gis ñëpp waaj defaru sawar waaye doo leen dégg ci leneen de mbooloo muy def leneen que sëñ Darou Assane duñ ca ràññiku mosuñu ca ràññiku te duñ ca ràññiku mukk liggéeyu sëñ Tuubaa kon nag loolu ak jante la nan sant suñ bunt di sëñ Darou Assane moo nu fàggul loolu jamono ji nim jaxasoo koo xam ni lala mag ñi bàyyi woon yaa ngi ko téye ba léegi war na noo sant yàlla xam ni loolu luñ ñu fàggul kon sëñ baa ngi sant ñëpp mi ngi gërëm ñëpp
cant yi ñun nu ko sante suñ làmmiñ mënu koo tudd waaye nag sant ñëpp gërëm nañ ñax kon nag ñu jox sëriñ bi rek mu ñaan bu ñaanee noonu mu ko waxee rek ñu dellu ca dal ba dallu ba subaak jàmm ñu xëy dox ndànk dellu ca kër yi yóbbaale ngërëmul borom bi ak fadlu ak bismillah sëñ Moustapha sëñ Mouhamadou Ndiaye Hassan radiyallahu anhu daa wax ni suñu waajur wu baax woowee di sëñ Mouhamadou Ndiaye Hassan bis ni ki suba la fi jóge woon génn adduna fekki waajuram bu baax wa sëñ Ndiaye Hassan radiyallahu anhu mu ne nag daa bëgg ñu defal ko dogu ñaan gannaaw bu subaa dañuy xëy dellu kon nag mboolem ko fi teew gannaaw Fatiha na def fukki lixlaas ak benn salaatu ala nabi bu man ñu ñaan moom sëñ Mouhamadou Ndiaye Hassan ak mboolem ñi nga xam dañu ñoo jiitu woon ci liggéey bii nga xam ne ñun fekkuñu leen sax adduna fekk nañ ñu liggéey ba dem ak ñoom ñooñee nga xam ne fekkante nañ fi ak ñoom di sëñ Mouhamadou Ndiaye Hassan ak bokk yëpp ak taalibe yëpp nga xam ni fekk nañ leen ci waar wi ànd ak ñoom as lëf ci waar wi ba ñu woon nu yoon bàyyi nu fi dem ak ñi dem seen ginnaaw ba tey jii nu taxaw fii di wax ñooñee ñëpp yal na yàlla dolli leen njëggal dolli leen yërmande fuñ toll woon ci daraja yal na ko yàlla gën a yëkkati ñu gën a kawe yal na leen yàlla yéegal ci darajay sëñ Darou Hassan yal na leen yàlla yéegal ci darajay Cheikhna Ahmad al Khadim radiyallahu anhu su ko defee ñun ñii fi desandi yàlla sàmm nu aar nu teg nu ca ngër ma aar nu bañ ko ba duñ ko wàcc mukk ñi nga xamee ni noo ngi ci ba léegi ñu bañ ko wàcc mukk rek suñu borom sëyanu aar nu yàqkat bi duñu mën a jege fenn nu itam duñ mën a aw fenn ba jege ko fenn su ko defee nag ñoom ñooñee seen daraja yooyee di sax di yëkkatiku ñu itam yàlla sax di ñu yéegal ci seen i daraja ñuy sax di yokk ñoom di gën a yëkkatiku ñu itam nuy sax di leen fekk ci yëkkati boobu loolu nag suñu borom a ko digee kon bu ñu ko ñaanee jàpp nañ ñu fekk na suñu borom digoon na ni ko ma nopp wallazina amanu wattaba'athum zurriyyatuhum bi imanin alhaqna bihim zurriyyatahum wa ma alatnahum min amalihim min shay'in loolu la suñu borom tabaraka wa taala ñu fi nekk ci yoonu yàlla di sàkk ngërëmal yàlla ba jógee fii seen i njaboot seen i doom seen i sët seen i taalibe seen i soppe di leen doy ca loolee jaar seenu yoon ñooña doonte agguñu fa ñooña àggoon man suñu borom ci sama mbaax dinaa leen yéegal ay daraja ñu fekk daraja yooyee kon loolu suñu borom moo ko digee yàlla nañu ca yàlla yéegal wasalaamaaleykum wal fitanu yi lay bayit la sëriñ Tuubaa defoon di biral ngërëm la sëñ Daaru am ci seede fum amati diglul ma wax la ba tey sëñ Daaru bam yewi ko ba ñibbi ak ya ca xew kon tey nga waarooti Bamba ko ñaanal mu dem ak yar bu mat ba ca moom fulaam ja ak fayda ja ak pastéef ba muy woote ñu naa ko déet bu mu jiblii bokkul ak li nu xam xaw koo xatal ba mu dem gis Bamba mbër maati Seex Bamba naa ko dalal te sant yàlla bu wér ku mas di samp lu baax njël benn gamel niiti keroog la naa ko demal kër Moor ma jeng faaloo siyaar ko dem ca wetu gànnaar ca permaati ngay doxte naa yesi wal quraanu mooy sa ndigal ba ak si naa si nga def foofee sa dal baati te nekk fa buur yàlla ak yonnen ba ning ma fayit danaa fa ñëw lu ma am yawit nga am caati keroog la sañ ci dëkkam boobee ba tudde ko faf Daaru Salaami wilew tur jàmm lay woote mbooloo ma fëx ni jalañ bokkam ya fekk si ko mu boole leen di teral ku mer mu reelooti ku réer mu gindi ku néew dooleet mu dimbali ko Seex Bamba def ko mbërëm mam samp foofaati moo tax ñu nangu ca teel jaayam te def ko sëriñ aslamtu nafsi jajib mu sant farlooti na toom ba dem ni meles mbégteem ma ñëw ni jalañ muy soññ njàng ma ak liggéey ca tool yaati ci lii la nekk ba am mbooloo mu kenn gënu leen
te ëpp leen pas-pasit yombul ci yoon weeti Seex Bamba xëy ni jalañ moom it fa Daaru Salaam sëñ Daaru teeru ko tey bernde ka terlaate kem ñetti fan la fa am mbooloo